dikkati naa ana ku ne woon réewum Sénégal bi day dafa laajub cangat tribune yéene kaay ne ma cangat bu wér de ndax ñaawteef yi am ci réew mi mujj naa jéggi dayoo diwaanuk Bargny gée benn xale bu jigéen bu am juróom-ñetti at Anta Ndiaye lay wuyoo xale bi dafa jàngi woon wàcc ñu daal di koy sàcc ndekete la ñu koy wër lépp am nag samba booy boo xam ne daal di nay jël xale bi daal di yóbbu ci bâtiment bu yàqu daal di jël xale bi daal di koy dóor ba mujj ñàkk bakkanam yéene kaay bi dee média bi daal di may xamal ne moom Anta Ndiaye day ñu doon autopsie nee ñu yegguñu ci kawam waaye nag faat nañ ko ci anam woo xam ni métti na ba jéggi dayoo ndax nag xoj nañu ko moom Anta rax ci dolli nag jël mbir mu ñaw di ko dóorate ci yaram beeg ci kanam gi ba mu faf ñàkk bakkanam waa ku def lii libération yéene kaay ne ma ki def lii kay jàpp nañ ko ka nga xam ni moo faat Anta Ndiaye mën a jàpp nañ ko ni ki démb yéene kaay bi ne ma ab waay lañ njëkk a jàpp foofee ca diwaanu Bargny kooku nag la ñu jàpp ne moom mooy complice présumé ku faat Anta Ndiaye ca ngoon nga nag libération ne ma ca la police bi jàpp dëgg-dëgg ki nga xam ni moo def ñaawteef bii xale bu jigéen bi nga xam ne laataa ñuy dog la ñu ko fekk ñu faat ko ci bâtiment ci anam woo xam ne doy na waar yéene kaay bi ne ma nee ñu viol amul de waaye anam wonu faatee Anta Ndiaye mii autopsie bi wane na ni métti na te doy na waar métti ba mel ni faatuk astu soxna bi tribune yéene kaay ne ma astu soxna lu faatoo métti jëkkëram baale na le mandat yéene kaay daal di may xamal ne moom astu soxna kat ay kilifa ci diine di famille omarienne yi nga xam ne fa la jëkkëram bootu ñoo sàkku nag ñu daal di koy baal tribune ne ma moo taxit borom këru astu soxna daal dinay baale jéggale ba tax na nag mbiruk astu soxna mii soo moytuwul nag sage-femme du ñu tëdd kaso le mandat yéene kaay ne ko déet baale gi nga xam ne jéggal gi famille omarienne sàkku nañ ko waroo na de sori na lool ak la nga xam ni moom la justice tàmbali ci boobule liggéey source aane loo ci mënti déggit ñaari fan yi moom Diouf Sarr daal mujji baraka daal Diouf Sarr daal dina koy am baal nañu sage-femme ñu ne ñoo la doon astu soxna ba mu faatu source aane ma rax ci dolli am na accord gu mu xaati mu ak ànd gësa moom Abdoulaye Diouf Sarr te ma ngay taxawal nag ab calendrier ngir moog waa F2S ñu daal di amuk déggoo critique ne waaye bu mu fàtte ni moom Abdoulaye Diouf Sarr tey ji dee dina mel ni talaatay ndeer ci moom ndax àllarba tey ji ñii sol blouse yi daanu yëngu-yëngal ba mu saf sàpp ndax nag ñoom ñëpp daañu dem ca diwaanuk Louga ngir teewle boobule procès critique yéene kaay ne ma tey du lool rek ay ñaxtu ci réew mi de ndax nag ña nga xam ne ñooy sàkku ñu daal di bàyyi Cheikh Omar Diagne tey jii daañu amal doxub ñaxtu donte nangu lu ñu leen ko le quotidien ne grève wu ñu nekk ci santé bi day loo ci mënti waxit war a mën a gërëm dëgg ñi nga xam ne ñoo hôpital militaire yi ndax ñu ngi ciy bay seen waar direct ci news ne docteur Youssoufa Ndiaye day la mu xamle moom moo di pajkat daal moo gën a sonn ci réewum Sénégal système bi fi nekkoon jamonoy colonisation boobule système moo bàyyiwul réew mi te moo ne day Sénégal dafa am ay coppite ci wàllu yoon waaye tam am ay jéego yoo xam ne def nañ ko ci wàllu yoon te ba tey coppite amul ci biir lopito yi docteur Youssoufa ne fajkat de moo gën a yàgg la jàng gën a metti la jàng ci àdduna waaye fii ci Sénégal moom lañ fay gu néew gi moom fajkat bu demee retraite mooy sonn lii nag bokk na ci lu yokk seen naqar ci réew mi docteur Youssoufa ne ba Macky Sall ñëwee ak i gaayam ba tey directeur d'hôpitaux yi nag dafa mel ni ay ministre yu ndaw lañ topp nag ci tànku gouvernement lu ko neex na ko fàtte ay liggéeykatam le quotidien ne armée baa ngay artoo ci de ci ñi nga xam ne nag dañuy néewal doore suñu waay ngànnaay yi le Témoin yéen kaay ne demal ca Parcelles Assainies jaxaay ñaari téeméer ci ay njaboot daal dinañuy sàkku ci ñoom ñu jóge seeni kër 24 heures yéen kaay ne coow la kay mi ngi ci ministre Macky Sall yi bu napp gi moom Aly Ndoye ña ngi koy tëñ-tëñee fu ne ci jafe-jafe yi nga xam ne napp gi mi ngi koy dund ci réewum Sénégal bu tourisme moom Racine si xamle na ni poste bi kenn dafaa nekkul laa foog le Témoin yéen kaay ne patronat bi ci boppam ñoo daal di wili pande Alioune Sarr ba maar day taali xamle na ni nag juróom fukki milliards lañ leen digoon ñoom hôtel yi gannaaw bi nga xam ne jafe-jafe Covid am na waaye ñaari milliards lañ ci jot le quotidien ne Mamadou Racine si kay daal dinay xamle ni lépp loo xam ne nguur gi dige woon na ko ak ñoom ci wàllu tourisme gi dafa mel ni da koo fàtte le Soleil yéene kaay ne banque mondiale day ma nga artu réewum Sénégal xamal ko nag ci àdduna wërngal këpp lépp loo xam ne dañ koy dundee waaye tam wàlluk énergie am na yokkute kon nag faw Sénégal jëli matukaayam le Témoin yéene kaay ne coowal benn milliard bu teg juróom-ñaari téeméer ñaar fukk ak juróomi million nge day te ñu jàppe woon ko fan yee ca Tamba jeexagul ba tey laaj ba samp kay mooy kan mooy Modou Fall mi ñu ne moom bile koppar le quotidien ne waa Bennoo ngay tuumal Barthélémy Diaz nag nee ñu Barthélémy Diaz mi dafa tàmbalee luubal ca mairie bu Ndakaaru 24 heures yéene kaay ne Mamadou Diop Decroix day la mu xamle moom moo di ñi ngi bëgg taxawal nag ab coalition bu rëy ngir nag l'opposition bi mën a àndandoo ci élection législative yi ñu dëgmal Tribune yéene kaay daal di may xamal ne booba day benn maire bu Yewwi Askan Wi ñu fal ko yees ca mairie bu Thiaroye-sur-Mer daal dinañ koy tuumaal ci coowal ñetti milliards yi nga xam ne lëmbe na saa si tembe réew mi dañu ko doon defar ci këyitu kër yoo xam ne jaarul yoon yéene kaay bi dee média bi ne ma ba tey waa parti démocratique sénégalais day yekk nañ ko temee Macky Sall xamal ko ni nag Karim Meïssa Wade dafa war a ñibbi si réew mi àdduna wërngal këpp fépp foo leen yaakaar ci wàllu yoon dem ngeen fa te ñëpp dañ leen xamal ne Karim Meïssa Wade dafa set kon dafa war a ñibbi si président Macky Sall sa xel mii la ñu bëgg mu del si waat ci yow nga respecté nag àdduna wërngal këpp liñ la digal ci coowal Karim Meïssa Wade
Wade mii mooy nga ba ko mu ñibbisi gaa yu PDS ne Karim Meïssa Wade day ci ngor ak jom la daal di tëddee kaso ñu comploté ko fa ba génne ko fa tey jii la ñuy sàkku ñun du lenn lu dul ñu daal di yee salaat procès bi daal di koy tëggaat gaa yi ne dafa mel nag président Macky Sall jàmmaarloo moo ko neex moo tax ña ngay sàkku ci famille libérale bi ñu daal di génn daal di xeex injustice gi nga xam ne am na ci réewum Sénégal rawatina nag bu seenub candidat Karim Meïssa Wade l'observateur ne ñoom kay gaa yi parti démocratique sénégalais nee ñu Karim Meïssa Wade mooy doon seen tête de liste ci élection législative yi gaa yi ne bu dee parti démocratique sénégalais investir nañ ko liste bi kenn mënu koo dàq te gaa yaa ngay xool nag naka la ñuy àndee ñoom waa wallu ak waa yeewi askan wi critique yéene kaay ne moom yeewi askan woowu day ci tas la jëm ndax nag ku ci nekk bëgg ngaa nekk maire nekkub député ku ci nekk ci ñoom it nekkoo woon maire yaa ngi sàkku nekkub député te loolee mën naa tëñ-tëñal coalition bi ba daal di koy tas l'observateur ne jàppal ni Karim Meïssa Wade daal ci liste yi lay bokk tribune yéene kaay ne ko waa parti démocratique sénégalais ña ngay dal ci kaw Macky Sall l'évidence yéene kaay ne ña jàppoon ni nag gannaaw Macky Sall tuddee na Abdoulaye Wade ab stade jàmm dafa am ña jàppoon ni nag gannaaw seen gise ba Masaalikul Jinaan jàmm am na bu leen yeboo tëri fi mu ne nag parti démocratique sénégalais ñi ngi wane ay tànk yuy xeex Macky Sall mu jóge ci réew mi waaye itam daaneel lépp loo xam ne teg na ko ci injustice ci doomu réew mi lii doon na seeni priorité Sud Quotidien ne ay priorité yu Macky Sall day mooy am ndam ci élection législative yi rek président Macky Sall daal ma ngay dig ndaw ya Sud Quotidien ne ma daal dinay dig ndawuk banlieue bi taxawal nag ak ñoom yeneen programme yoo xam ne administrateur civil yi ñoo ciy sonn ndax nag la mu dige woon moom Macky Sall 2012 ak tey jëfewu ko gaa yaa ngay xool nu ñu fexee ba digeeg Macky Sall yooyee am président nag teg na ci yeneen Vox Populi ne ma ña ngay ndëpp de Benno Bokk Yaakaar bu Kër Massar ña ngay xool ci seenu biir nees def ba tàqalikoo gi ñu mën koo moytu ngir ñu mën a am ndam ci élection législative yi booba réew maa ngay jëx-jëxi Tribune yéene kaay ne ma juróom ci bakkan daal dina ñuy rot ci l'accident bu yees boo xam ne daal dinay am niki démb diggante benn camion ak benn clando yéene kaay des médias bi ne ma ay faux médicament lu toll ci ñaari téeméer ak fanweer ci million daal dinañ koy teg loxo ca nganda source aane ma Serigne Mboup dina wuy ji yoon ci plainte Dakaractu yéene kaay bi xamal ma ni ba tey Cheikh Amarit jege na kaso ci coow la dox diggam ak Samuel Sarr te Samuel andi ay preuve ne xaalis ba jox na ko Abdoulaye Wade libération yéene kaay xamal ma ne ñaari milliards day la ñu naxee Papis Demba Cissé waa ji Mamadou Diène ñu gën ko xam ci Maadu moom la ñu tuumaal mbir mi ba démb jàpp nañ ko ci aéroport